bentar lagi. Lolu mom doyna war waye legui ala ci cerno gis nga lambe gi nonu fokk moy Alhaji Mustapha Diop Momadou Moussa le grand régisseur mbokk yi yakarna ni ko ne ambiance am na fi waye ambiance bi am tay cerno fi ci lamb ji cerno dañuy wax xalé yu amul ginaaw waye xalé yam nañ ginaaw ah non am nañ lu mak amul han mais bekay ma la wax lool parce que man pour man cerno ci lamb tay ji la ngay xam kan moy doon yekki ni dans 5 ans waaw waaw kan moy doon ballagay numéro 1 numéro 2 kan moy wutu ballagay numéro 1 lool yepp pour man ci lamb tay ji man nañ ko jexam waaw waaw da xalé lañu yo xamanteni ni amna ñu ginaaw ba pri ñu ñëwé nañ son au top niveau wa ta gis nga leen boy dañu téné carré gis nga bay peul ci mu tan le temps il est soupe il est soupe day sam ama ba le xalé yu am soupe la mo génné jaan ji légui waye waye metrayeuse ngi nonou ak wa rock energy ngi fofu ndaysan gis nga xolal ci mikay ngi ni te ro xolal gi ci mikay bekay xale xam nañ ne dama ngi ci hadith ngi ci teranga ngi ci bekay waw ku ci sagane so bop bekay mbeur mu dul dem serigne dina la wax ñaar ba ñett bindu ko waw du guddu fan wala bu gudde fan du tekki wala lu mu jur du bax mom mbeur mi ma la wax lo ndax lamb dafa doy wa fa dangereux lamb dafa dangereux fa dangereux ha mota xalé yi fa dangereux xétu man yéne xolali fi nek xolali fi nek ci doomu adama ku ne ñaari beut nga yoré ñu fitté lako ku ne lamine nga yoré ñu ciow la amo lula ar amo lula sam amo lula yir faga galla day yom waye cerno tek ci dolli tek ci dolli télévision légui partout dans le monde waaw kep lañ koy sétané di fatali rek mbokk yi ëlëk ci terrain gal bi amna lamb jo xamanteni ni 500 000 francs lañ fa tek mudi lu traditionnel dinañ ñëw légui ci la xewon Louga bu soobé yalla ñi fatali association des jeunes patriotes di jollof ñom tamit am lamb jo xamanteni ni gala de lutte le 20 juillet le modi drapeau ministre d'état abissi algay kon mbokk yi ñu ñëwaat ci drapeau abissi ministre d'état le 20 juillet le idi dina fa bëré ak jombo bébé saloum dina fa bëré ak iran ndjay dina fa bëré ak talibé ce grand combat bi volcan la ak gribordo numéro 2 lolou nak ma ngay am ca daara jolof bu soobé yalla fofu lay amé yeneeni combat tamit mi ngi ni ci sunu kanam di combat yo xamanteni ni dañ leen dal le 12 juillet tam ci estate municipal bu parc SNI Babacar xalé la sama dom la et mo fay teug lamb bay feul mi dina fa beure ak tafa junior
Babacar la Babacar ba xalé bu meuna beure Bipel dina beure ak Tapa Junior Ousa numéro 2 dina fa beure à 5h du matin lolou kagn da beuy Ousa numéro 2 dina fa beure mom tamit dina fa beure Ousa Junior ak ak Volcan ñoo fay beure inshallah lolou le 12 juillet la lay am ci estate ci estate municipal bu parcel assédi ah tay ji programme bi bokku na ci Ousmane Diop production momit le 11 juillet terrain Seigne Mansour fi ba nek ci Pikin F ñom drapeau bi lim ci tuddé moy xex immigration clandestine drapeau hommage à Fatal Fatal Diop gayne Fatma gallo numéro 2 dina ci béré ak Tréma c'est la dior la dénga wa am ndaysan deuxième combat bi drapeau Salou Diadjou la bu casse des tout petit écrit Hercule bu écrit ginaaw ray ak doomu rew mi bu Thiaroy Guedj troisième combat bi ndiaga sek ah ndiaga sek meru ginaaw ray la ko tuddé Pap Serer bu écrit Zap ak Kaw bu écrit Pikine Mbolo benen combat bi mu combat drapeau Ramay Wad